asalaamaaleykum maa ngi fii ci Ndamatou gis nga ngelaw li am asamaan si dafa xiin bu ñuul waaye nag ku ma ne woon du taw du ma ko gëm ndax ngelaw lu métti ak xiin bu ñuul gi asamaan bu ñuul ci bisu màggal Sëñ Tuubaa bii nga xam ni ci la nekk bu 18 safar. gis ngeen fi mu toll nii dëkk baa ngi ngelaw gu métti sax gis nga xiin bi sànq dafa ñuul kukk mais boo xoolee asamaan si da ngay xam ni xiin baa ngi dem ngelaw la boo xam ni ngelaw taw feex la pour man waaw ci li ma yaakaar ngelawu xéewal la ngelawu féex ndax fi mu toll nii dëkk bi am na mbooloo goo xam ni ak inondation bi yaakaar naa ni taw bi dañuy romb ci kattanu yàlla nga semence ni sànq dafa ñuul kuk gis nga boo xoolee fee ca fond ba gis nga xiin bi ak ni muy rombee gis ngeen ci Sëñ Tuubaa kenn du moom yaa ngeen seen chaîne F7 TV am F7 TV fii ci Magal Touba di safar ma nekk fii Ndamatou kër sëñ Modou Diop Massamba di ko ñaan a gudd fan ak wér ak képp kuy kilifa rek ci réew mi yàlla bu dee seen fan tamit leen wér gis ngeen ngelaw yàlla ji feex mu neex nag feex mu neex macha allah dégg ngeen garab yi nu muy sabee garab yaa ngi sab ndax ngelaw gu bëri gis ngeen asamaan saa ngi di seen mel ni ngelaw bi dafay romb xiin gi waaw ndax mbooloo mi nekk ci réew mi ñii jógee Touba ñii jógee bitim réew ñii jógee Gambie ñii jógee réew mu ne rek ñoo màggal si kon boog yaakaar naa ni bu tawee tey dina nekk loo xam ni lu yéeme lay doon ndax dëkk bi gis ngeen fépp a inondé bi sax tuuti na ndax boo rombee ci bis bi am na kër yoo xam ne sax dañu ñu gedd seen kër génn fa ndax mën duñ fa nekk ndax tawu benn waaw gis ngeen de waaye murid di waaye bak Sëñ Tuubaa kenn sëñ bi. nii de dafa mel ni suñu borom dafa jógee taal clim bi. waaw voilà tàngaay bi ñu doon jàmbat lépp disparaître. léegi yow pour yow da taw wala du taw. yaakaar nañ dem mais gisuñu taw nag wax dëgg yàlla. mais daal sànq daal asamaan si ñuuloon na trop ñuuloon na. waaw affaire bi daal féex na fu mu toll nii sedd na. clim bi tàq na clim yàlla bi clim bi daal. cim gis nga asamaan si de su mel ni ngelaw romb na man ku ma ne woon du taw du ma gëm te yaakaaruma ko sax yàlla nag ma ne lu ne waaye nag bis Sëñ Tuubaa bi di safar yàlla ñu yàlla defal taw féex ngelaw li yàlla na nekk ngelaw loo xam ne day raxas suñuy jëf ju bon suñuy bàkkaar suñuy tilim yeesal suñu jëmm yi def ñu ay murid saadix ay jullit ak bon nag yàlla suñu borom nag parce que nuage ni muy rombee waaw nuage yi mi ngi dem bu baax a baax xiin gi naan niir gi mi ngi romb di dem waaw lii moom dafa leer nañ su màggal tey di safar 1445 de l'hégire 2023 fii ci Touba xiin goo xam ne dafa ñuuloon ku ne woon tey taw kenn mu gëm waaye nga Sëñ Tuubaa de waaw yéen mën a jëy bëri tàngooy bi fa amoon sànq waaw niir gi yaa ngi dem de mu ngi romb de ngeen niir gi ni muy demee ngeen tamit beneen côté bi beneen wàll gi nga ndox mi ni la def kër yi nga ne mu inondé kër yi kër Touba yi ni lay inondé ci màggal gi après taw bi sax foor yooyu mais quand même am na inondation quoi gis ngeen de sama pompe baa ngi nii dañuy pompe ndox mi gis nga dëkk bi foo dem Touba fi ni la mel waaw ndox mi ni la bëri ci dëkk bi quoi gis nga inondation yi waaye fal yaa ngi waaj pour teggi ndox mi pompe ko dindi ko waaw rek ndax nit ñi sans loolu kon kenn du génn quoi parce que sama gars yi Baye Fall yaa ngoog fu grâce yi
cim kenn du ñoom gis ngeen parce que ndox bi dafa dem ba dootu naanati maanaam suuf si dafa dem ba dootu naanati ndox ñu bëri nelaw